asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa mbokk yi booyal mu ne partagé ñu def fi live bu gàtt rek tontu ñaari nit ñi ñëwoon invitation ci jàkkaarloo bi passé donc xam naa boo leen ko mu ne partagé rek live bu gàtt bu gaaw incha allah ñu wax ci ñaari gaay yi parce que ñaari gaay yi jàpp naa ne dañoo positionné pour tontu leen parce que kee moom rappeur la ñoom ñaar ñëpp ay Haalpulaar lañ d'abord samay mbokk lañ kenn ki rappeur la ci milieu hip hop bi la nekk xam naa ne danañ positionné pour mën ko tontu keneen ki apprenti féministe la ci seeni propos xam naa la ñuy jaaraat rek pour leeral tuuti sénégalais yi parce que ay propos yu graaw la yoo xam ne dama jàpp ne ku nekk war na génn def vidéo tontu leen parce que sinon seeni wax bu mooy tuddalay engagé man xam naa damay commencer par répondre Malal gars yi boo leen mënee partager live bi xam naa boo leen ko mënee partager xam naa ku dugg rek mu partager ñu tontu bu gàtt incha allah lu gàtt rek ñu tontu comme titre bi rek réponse à Fou le malade et à la petite féministe incha allah parce que loolu daf ñuy engagé ah ñun ay sénégalais lañu am nationalité comme ñoom donc bu ñu amee liberté wu taxaw ci média yi di wax ñun tam am nañu média yoo boo xam ne ku nekk am na terem ci poosam donc ñun ñëpp war a mën a taxaw wax ak ñoom bu dee son bi aussi mu ngi ñëw ngeen def ma signe ma xam ndax son baa ngi ñëw pour léegi rek ñu def tontu bu gàtt incha allah tontu bu gàtt rek bu dee son baa ngi ñëw ngeen def ma signe rek léegi rek ñu def tontu bu gàtt voilà kon son baa ngi ñëw ah gars yi xam naa ku dugg rek na partagé parce que dama bëgg ñu am plus de partage pour ñoom ñu jot ci vidéo bi foog ñu jox leen droit de réponse bon alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala xam naa dañuy njëkkee par tontu Fou le malade wala Fou malade tontu ko ci propos yu mu yëkkati ci jàkkaarloo bi passé xam yu wane ne dëgg-dëgg ignorance am fu mu toll parce que mu ngi commencé par tàgg boppam wax ne moom maamam mooy kële kee ci lu mu ko tàggee ci loolu la xasaat c'est-à-dire dafa tàgg maamam si diine ne maamam mooy kii te ci diine la ko yëkkatee mais diine boobu mu ko yëkkatee ci diine boobu la ko wàcce diine boobu la wàccee ci même émission bi pour nga xam ignorance waa ji rek dafa tàgg maamam xasaat li yëkkati maamam loolu mooy njëkk nekk problème léegi Malal foog ñu xamal ko ne jullit mooy musulman lu muy tekki mooy quelqu'un soumis à la volonté de Dieu mooy nit koo xam ne dangaa jébbal sa bopp yàlla mi la sàkk moo tax yow amoo looy remettre en cause loo xam ne digle yàlla la amatoo ko soit da ngay nekk musulman wala nga nekk non musulman parce que mbir mi loolu rek la mooy soit tu es soumis soit tu es non soumis soit jullit nga soit doo jullit ñaara mën a am mënoo nekk jullit à demi mesure comme ni ko waajee waxoon je suis musulman non pratiquant loolu mënul nekk mënoo nekk musulman non pratiquant léegi bu dee tu es soumis aussi bu dee tu es soumis kon yow doo mettre en cause ay acte charia ay acte charia mooy da ngay obéir ci waxu yàlla léegi Malal da doon critiquer miraas du miraas sax mais waaw da doon ci miraas parce que da doon wax ne doomu njaaloo du miraas waaw loolu la mënul comprendre loolu tontu bi lu yomb la mooy na dem jàngi diineem Malal moom na dem jàngi diineem parce que bu jàngul diine aussi du ko comprendre loolu la parce que l'islam ñëwul sax commencé foofu mooy dafa am cheminement bu ñëw ba loolu yegg
balaa doomu njaalo bi di am dafa am fu mbir yi jaar léegi nag ñoom seen système wala système bi nekk Sénégal fii système boobu man gëwuma ko parce que laïcité man je ne crois pas à la laïcité donc système boobu am Sénégal système bi am Sénégal fii muy laïcité système la boo xam ne dafa échec moo tax lii ñëw parce que loolu la ñu war a njëkk leeral d'abord mooy échec u système bi ñu teg ñu jàpp ne moom moo war a régler situation aduna système boobu ci boppam moo échec moo tax ay doom yi judduwul ci yoon di am parce que bu doon système islamique loolu du am mooy ay doom yi juddu ci yoon du am wala su amee itam lu raar lay doon mais bu ñu gisee ne ñoom li tax ñu dugal seen acte yi mooy seen avortement médicalisé yi li tax ñu koy dugal mooy doom yi dañuy judd li dul yoon ay inceste di am ay viol di am li ko waral lan la loolu mooy question bi ñu war a posé li waral loolu mooy seen système laïque bii seen système laïque bi ñu teg nii lu ñuy tuddee laïcité ak démocratie ak lu mu mënte doon loolu moo réglewul problème bi parce que l'islam moom du nekk di fay l'islam day régler situation société ba pare mu taxaw nag nekk garde fou nag parce que loolu la l'islam wuute ak yeneen système yi mooy moom dafay organiser société ba lu ñaaw du am léegi nag mu teree def lu ñaaw mais par contre ñoom nag dañu ñëw rek léegi utal solution ci lu ñaaw li ko indi lan la lu ñaaw li ko indi mooy seen système bi ngeen teg fii mooy laïcité bi ak seen démocratie bi loolu mooy indi li ñaaw li waaye bu doon islam doo yegg ba fii sax d'ailleurs léegi nag dama lay expliquer en bref rek lan mooy islam wala l'islam lu mu wax ci lii wala l'islam yan lan la jël comme mbir avant lii di xew islam lan la jël parce que bu doon islam laa la wax ne boo demee dëkk yi am charia doomu njaaloo du fa bëri loolu kon yéen da ngeen war a gis seen bopp ngeen war a xam ne yéen ñii seen système bi moo échec kon loolu amul loolu mën a critiquer islam parce que islam bu ñëwee fii sax bëgg a àttee ci seen système bi day sonn bu nekk ku agressé ñaata agresseur ñoo fi am bu nekk ku njaaloo ñuy njaaloo 24/24 islam bu ñëwoon pour bëgg a àttee Sénégal fii kon dans population bi yëpp lay rey parce que population boo xam ne kenn préparé wu ko dañ ko yar ci laïcité nampal ko ci jàngal ko ci ba mu màgg si nga bëgg léegi jékki-jékki rek bëgg a jël attaque islam ne islam waaw li ñu régler situation bi déedéet islam au préalable dafa am yu mu teg islam yi mu teg tant que yooyu nekkoo si yow doo mën a ñëw wax lan mooy solution am léegi nag si doomu njaalo bi nga wax li nga ñàkk a xam mooy su nit sëyoon ak jabaram exemple laa lay jox rek bu gàtt su nit sëyoon ak jabaram keneen ñëw ci biir sëy bi mu ëmbal jabar ji doom jooju léegi yow laay laaj malal ci kan lay doon léegi ki tàkk ndaw si mooy ki nga xam ne moom moo tàkk ndaw si ñu ëmbal léegi doom jooju yow ku koy moom loolu mooy question bi njëkk deuxième question bi mooy léegi yow kooku noonu ki tàkk ndaw si moom milliardaire la léegi doomu boobu judduwul ci yoon kan lay doon du yow alal rek ngay wax kee day milliardaire la parce que kee mu ngi ko bëgg a doon léegi mënu ko doon léegi loolu du yoon léegi kii ngi rek may wax kii kan lay doon ba pare loolu mooy première question beneen bi islam le fait que du commencé wul par xale bi du doon mais fi mu commencé mooy sanction bi ñu teg kii ëmbal ndaw si kooku dañ ko sanctionné islam da ko sanctionné islam da ko ne t'as perdu toute ton énergie amoo fi dara doom ji du sa doom donte dem nañu ay laboratoire def test ADN mu nekk sa ADN moo ko donc moomut mënoo ko liggéeyloo mënoo ko bayloo ba pare du am sa sant yaayam lay jël du la donn yaayam lay donn c'est ça noonu la régler situation bi mais nag yow li mu la war a njëkk expliquer mooy bu doon islam moo fi am doomu njaaloo da dul bëri fii parce que njaaloo moo dul am njaaloo islam day teg tous les conditions ba njaaloo du am islam day teg tous les conditions ak ses lois ba xam ne doomu inceste du am parce que ñàkk a yaru ci diine moo tax nit di ëmbal rakkam papam kii yaayam papa di ëmbal doomam nit di ëmbal sëram loolu ñàkk islam moo ko waral waaye ku am diine du mës a def loolu léegi nag éducation religieuse boobu moo amul parce que da ngeen jël nit ñi jàngal leen ci école lay tere leen jàng seen diine forcé leen obligatoire nga dem jàng ci école lay gii fa ngay jàngee soo bëggee réussir soo jàngoon daara jàng arab dem amee diplôme doo fi am dara système boobu ngeen teg système boobu ñu teg nag système boobu moo teree nit ñi am diine
loolu mooy la triste réalité kon léegi yow mënoo condamné diine. beneen bi bu dee yow jullit nga ne nga yow tu es soumis yow amootoo looy mettre en cause ci charia amootoo ko léegi nag yow nag soo neexee nag nga ne man dugguma ci l'islam damay def recherche soo nee nga wax loolu de su boobaa kenn du la considéré jullit parce que yow nii fu mu ku la waxoon ne yow doo jullit léegi nga mer wala nga xeex léegi nga xeex ak moom wala mere ko waaw te yow yaa ngi ne yow jullit nga ba pare yow ngay remettre en cause ay fondement wu l'islam loolu nag dama koy gàttal peut-être man ñëwaat ci pour yow pour réponse à Malal parce que damay bañ vidéo bi gudd dama ko bëgg def lu gàtt rek ma tontu xale bu jigéen ba mooy l'apprenti féministe parce que moom du féministe quoi day jàng dafa ñëw nag ak xadar jàpp ne Sénégal comme yeneen dëkk comme Tunisie la quoi may wax mu joxe exemple comme Tunisie comme référence islamique moom peut-être gëstuwul quoi wala jàngul diine moom jàngu ko waaye dafa jàngul quoi jàngul lu mu prétendre jàngu ko parce que bu jàngoon tuuti wala mu informé wu dina xam ne Tunisie mooy dëkk islam yu gën a bon mooy dëkk yu am jullit wala du ma ne dëkk islamique de mais dëkk yu am jullit dëkk bu gën a bon ci dëkk yu jullit ñi voilà kon Tunisie du référence peut-être nag ñoom féministes yi ak ñoom xeexkatu diine yi ñoom dañuy utiliser système boobu pour divertir les musulmans wala pour pervertir les musulmans dañuy jël jullit yi gën a ñàkk nekk modèle ñu ne def leen modèle waaye nag Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkk bu neex rek waaye am na dëkk bu mu doon nekk yow xam nga ne ñeme woo taxaw télévision di waxee nii ci diine di wax ne parce que maa ngi ni tiim sa texte bi nga publier Twitter di wax ne yow pare woo pour noppi suñ la waxee yàlla nee na wala buñ la waxee diine ça c'est catastrophique mais su la neexee nekk non musulman loolu su la neexee am nga ci liberté waaye nag da ngay qualifier sa bopp de ci benn endroit da ngay nangoo nekk dara da ngay nangoo nekk jullit wala nga nangoo nekk yéeféer parce que yow foog nga taxaw ci télévision bi nga ne man yéeféer la su boobaa ñun dinañ xam lu ñu la tontoo dañ xam ne yéeféer la ñu waxal ñu tontu la en tant que yéeféer waaye boo nekkee jullit am loo xam ne doo ko sañ a wax wala doo ko sañ a def peut-être nag gis nañ ay féministes yi la gën a yi la ëpp doole waaw gën la âgé parce que yow tu n'es pas tellement mature yi la gën a âgé ñëwoon nañ fi indi xadar comme bi nga indi nii mais dañoo mujjee lem seen ngeen toog si donc yow doo xam naa doo ñu sonal doo ñu mën sonal léegi nag damay commencer par li nga wax si ne en 2003 2005 la ñu signé benn convention état Sénégal moo ko signé pour d'accord légaliser avortement médicalisé ñun xam nañ seen i principe am ngeen 15 points yoo xam ne di ngeen ci campagne parce que ni ngeen di commencer par wax ne noo victime de viol et d'inceste ñoo am droit à l'avortement médicalisé non c'est pas ça le projet adduna bi yëpp lii dafa am ay féministes jóg nañu c'est-à-dire ñun on est de l'avance ñun dépassé nañ la yow fi nga commencé ñun dépassé nañ fa parce que dañoo gëstu ci adduna bi xam lan mooy franc-maçonnerie xam lan mooy féminisme parce que féminisme religion la c'est une religion perverse waaye religion la ñun nag dañoo jël say devant parce que nii ngeen di commencer seen campagne de sensibilisation pour nit ñi gëm leen parce que boo ñëwee ci population dëkk boo xam ne population bi est à majoritairement musulman mais dafa am système de communication bi ngeen di def communication boobu foog ngeen def ko parce que boo nga defal du baax mais ñun dañ doon ngeejoo suñu defee plateau yu mel nii ñu invité ay nit ñoo xam ne dañuy mën a taxaw défendre l'islam seen kanam waaw parce que plateau boobu dafa jubul woon dafa nekkul woon en équilibre parce que dañoo bàyyi gars yi di wax rek même Mame Matar ONG la de défendre benn ONG la nekkal di défendre peut-être ay principes islamiques mais da nga war a indi beneen oustaz boo xam ne wala keneen ku def gëstu ci féminisme ak franc-maçonnerie mu ñëw taxaw jàkkaarloo yéen mais lii c'est un combat féministe wala un combat maçonnique loolu ñun xam nañ ko donc boo leen di commencer seen campagne ñi ngeen commencer mooy non ñi nga xam victime de viol victime d'inceste foog ñu défendre leen mais du foog ngeen jëm ndax planning familial ni ngeen commencer woon tey ji ñëpp koy def ñun xam nañ bu baax lu ñuy wax planning familial bi ngeen ñëwee da ngeen wax ne non ñi nga xam ne dañoo am problème si elles sont malades elles ont été autorisées par les médecins loolu ngeen commencer mais tey lan ngeen def képp ku bëgg ku am jëkkër amul jëkkër mu ngi def planning familial ci Sénégal donc seen campagne nii lay commencer
mais fi ngeen jëm mooy jigéen bu ànd ak jëkkëram sax bu ko doom ji neexul mu dem avorter fa ngeen jëm loolu mooy seen combat mooy pervertir population bi nit ñi mën a njaaloo nu mu leen neexee ëmb nu mu leen neexee parce que da ngeen xeeb seen contraception yi xeeb seen kii de lendemain pilule du lendemain léegi da ngeen ko xeeb parce que ay pervers yu bëri dañoo mujjee daanu ay jigéen yi doon jaay di maye seen bopp di def lu leen neex ci seen dund dañoo mujjee daanu dañoo mujjee ëmb ginnaaw bi ñu jëlee seen contraception yi ginnaaw bi ñu jëlee seen pilule du lendemain dañoo mujjee ëmb ñooñu ngeen bëgg a sauver loolu mooy combat bi loolu la ñooñu ngeen bëgg a sauver ñun xam nañu parce que ñun gëstu nañu ci féminisme ak franc-maçonnerie avant ngeen di ñëw di défendre ay position donc loolu seen campagne de seen campagne de seen communication la comprendre nañ leen parce que nii ngay wax si sa texte Twitter yaa ngi wax ne victime d'inceste et de kii du foofu ngeen di yam parce que seen combat 15 points yi maa ngi ko cité sànq seen 15 points autorité parentale ak le droit xaw ma ay viol yoo xam ne jëkkër ak jabaram su kii non consentement ñun loolu xam nañ ko lire nañ seen 15 points yi ngeen di campagnal ñun xam nañ ñan ñoo nekk ci ginnaaw féministes yi di leen financer xam nañu ñan ñooy financer planning familial Sénégal xam nañu boo leen paree seen campagne gii ñan ñoo nar a financer loolu ñun xam nañ ko donc sa li ngay wax nii du dem fenn du avancer fii lay yem mais man li ma lay conseiller mooy nga xam ne adduna bi yemu fii adduna bi nekkul benn dund bu nii suñ la ko waxee dañ lay nax ku la ko wax ku la ko gëmloo da lay nax képp koo xam ne dalaa gëmloo ne yow mal xiyaam amut parce que la plupart loolu lañ leen njëkk gëmloo d'abord mooy da ngeen buñ pervertir leen dañ leen di gëmloo yow mal xiyaam amut dañ leen di nax waaye képp ku la ko gëmloo na fexe ba doo dee képp koo xam ne dala ne adduna bii du jeex na fexe ba yow doo dee mais ku la mën a muccul ku la mënul muccal si dee mun laa garantir ñàkk jeexu aduna loolu foog mu leer léegi nag jàppal ne aduna bii day jeex yàgg day jeex combat boo mënee fii incha allah di nga taxaw yawmal xiyaam ñu àtte la ci combat bi nga doon xeex ci kaw suuf waaye dama lay conseiller tant que yaa ngi nekk jullit dama lay conseiller bu yàlla waxee ak yéen tam nga bañ a am loo si teg ci surtout ahzab yàlla loolu la wax de yellul ci jullit bu góor bi ak bu jigéen bi ginnaaw bu yàlla ak yéen tam waxee ngay am choix dans la façon d'agir amoo choix bi nga nekkee jullit nga amatoo choix donc ci li nga wax nii loolu la échec la ay dëkk boo xam ne 96% voire 96% ay musulmans suñu état di dem di ratifier ay convention yoo xam ne day dem à l'encontre de notre tradition wala notre religion day ñëw contredire ñun suñu ngëm-ngëm suñuy état di dem di ko signé ji loolu problème la loolu nous sommes d'accord avec toi loolu ñun ñoo sàggan ba loolu am ñun jullit ñëpp nous sommes responsables dañoo sàggan ba loolu am waaye loolu amaanaa gars yi def nañ ci effort ba mu deñ gars yi def nañ ci effort ba loolu deñ waaye du yow mi yaay ku koy indiwaat duñ ko nangu ñun droit bu am Sénégal am nañ droit bu toll noonu citoyen bi nga doon citoyen boobu lañ léegi yow su la neexee défendre ses principes waaye man li may njëkk exhorté mooy seen télévision yi nañu maandu bu ñuy invité yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëw pour pervertir population bi ñu invité keneen koo xam ne day ñëw di woon population bi la bonne voie parce que loolu mooy maandute léegi nag ñun peut-être ñun en 2003 2005 man wax dëgg yàlla man loolu man yëguma ko te jàpp naa population sénégalaise yëguñu ko bañ ko signé à leur insu man loolu laa gëm buñ ko signé à notre insu nag loolu mënuñu si dara waaye ñun mën nañ taxaw combattre ko suñuy principe suñuy valeur suñuy religion kenn mënul fexe ba duñ ko combattre dañ koy xeexal dañ koy défendre donc loolu laa indi woon pour réponse xam naa dinaa ñëwaat incha allah
xam naa dinaa ñëwaat pour indi yeneen éclaircissement bëggoon def vidéo bu gàtt rek parce que lii nit mënu si noppi man de mënu ma si noppi te combat bi incha allah combat bi may porté la man personnellement boo leen amee temps pour def campagne pour sensibiliser nit ñi à la perversité ñun incha allah dinañ am jot pour wax population bi pour woo population bi ci li nga xam ne moo leen di jëriñ seen àdduna ak seen àllaaxira pour xamal population bi benn étape bu gàtt lañ fi nekk benn étape bu gàtt te ci étape boobu lañ ñuy àtte ci étape boobu lañ ñuy àtte de yàlla daf ñu ne allazi xalaqal mawta wal xayaat li nabluwakum ayyukum ahsanu amala si loolu la ñu àtte étape bu gàtt diggante dund ak dee yàlla daf ñu si àtte kan ci ñun moo gën a rafet ay jëf léegi nag yéen vous avez le droit, vous avez la liberté de choisir su la neexee nga choisir laïcité choisir démocratie choisir perversité su la neexee nga campagnal ko tu es libre parce que fii nous en tant que musulmans nous sommes plus démocrates que vous ñun dañu accepter débat yéen accepté wul débat ak ñun yéen accepté wul wax ak ñun yéen a jël seen choix parce que loolu la ñuy wax le politiquement correct mooy da ngeen jàpp da ngeen jël seen choix teg ko ci démocratie ak laïcité ne képp ñëpp loolu la ñu war a gëm nit ki amul liberté wax ne gëm naa gëmu seen démocratie bi ak seen laïcité bi te ngeen wax ne da ngeen am liberté wax ne gëm naa yàlla gëmu yàlla te yàlla sàkk àdduna ngeen am liberté wax ne gëm ngeen ko ñàkk ngeen ko gëm ngeen ne man mii en tant que jullit awma droit awma liberté wax ne man gëwuma laïcité gëwuma démocratie kon la laïcité à la démocratie devient une dictature il devient une dictature loolu la ñun gëmuñu ko léegi nag yéen da ngeen war a am ouverture parce que kañ la gis Sénégal fii ñu def télévision ñu dañuy invité ku def droit islamique ak ku def droit classique bi musulam kañ nga gis benn télévision bu invité ku def économie classique économique islamique kañ nga gis ñu invité benn ku def finance islamique ak ku def finance classique mayoo leen islam benn droit mu agir te seen système bi gën a jege leneen seen système bi leneen la gën a jege ba pare yéen ngeen ne kenn du wax parti politique bu ñëw sax am turu lu niroog islam ngeen ne ko rejeté ko ana seen démocratie foog ngeen may nit ñi droit à la parole foog ngeen bàyyi nit ñi ñu wax seeni xalaat nit ñi citoyen lañ comme yéen dañuy am droit wax suñu xalaat parce que loolu moo tax ñu toog télévision yi ñoom kese di wax lu leen neex ba pare dañu di accuser suñu religion loo xam ne ñoom amuñu si benn xam-xam accuser suñu religion ñoom su la neexee ñu bokk su la neexee ñu bañ a bokk mais dañu may liberté ñu tontul suñu religion ñun pourquoi pas bu ñu invité jàkkaarloo ñu jël beneen boy boo xam ne moom beneen principe bi lay défendre mu ñëw défendre ko seen planning familial ban islam ban borom xam islam benn ngeen ci laaj ba teg ko ba imposer ko population Sénégal imposition la ak seeni vaccin ak seen lépp da ngeen ko imposer population Sénégal sans débat sans waxtaan par seen politiquement correct ñun nag laajuñu lu bëri de lu ñu laaj mooy lu fi waay wax ci benn télévision nu mu mënta doon incha allah ñun dañ taxaw suñ télévision personnelle ñu tontu la te jeexul de ñoom ñëpp ku ci bëgg a débat na ñëw ñu indi ñun suñu borom xam-xam ñëw ñu wax ak yow ñu tontu la parce que am nañ ko am nañ ci assez ñoo xam ne bu ñu toogee seen plateau doo leen yëngatu mais parce que yéen a am liberté wax rek ngeen di wax te li ngeen di wax du xam-xam ndax Sénégal musuma gis débat xam-xam bu am Sénégal daf leen débat xam-xam waay loolu laa indi woon pour droit de réponse parce que lii mënu ma koo noppi waale wax dëgg mënu ma koo noppi waale ay franc-maçon ñooy toog télévision yi ak ay féministes di wax lu leen neex ay franc-maçon yuy nëbbatu ci ay organisation ci ay mouvement di wax parce que waa ji di rappeur bi moom yàgg na wax ay toj-toj attaquer l'islam directement wala indirectement kenn mësu ko tontu dañu am droit de réponse dañu am droit de réponse donc saa yoo leen invité seen gars yi na ngeen ñu may ñun droit à la parole aywa xam naa loolu laa indi woon vidéo bi xaw na gudd sax dama ko programme mu nekk bu gàtt rek mais incha allah même bu live bi jeexee mun ngeen ko partager incha allah ba ñoom ñu jot ci ñu xam ne ñoom rek ils n'ont pas droit à la parole ñun dañuy wax parce que fii jamono ji léegi ñëpp am seen télévision incha allah waaxi daaw alhamdulilah waaleykum salaam